اجعل حجابك التي لا تقتر ببال سخف هتكو إذ يثر علي في الدارين واكفني الدرر فم وعين ثرمدا وكل شر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا كن هضننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جناونا سنت يلا جل جيانتي صلى الله عليه وسلم سنت سينتوا. السلام عليكم ورحمة الله. نيجي نيو بوكي جلد يب أكبر تالي بيب تي ترو سرين حمزة تو مي توك هم سرين شعيب ak ci turu mbolem ahlu khasida yep ginaaw nuyo bi nak dañuy sof rek ci kaddu yi nga xamé ni mo waral jotaay bi moy ndigal li nga xamé ne cheikh mahamoud muntaka dako joxe ta mo jaar ci serigne mamour mom cheikh mahamoud fadil mu jotliko mudal yep ak talib yep jotliko serigne hamza duñu ak ahlu khasida yep moy njangum alquran ak qasida mi nga xamé ni serigne bi dafa joxe ndigal ñu amal ko ci touba ak fepp fuway ne allah ba ji di ñew insha allah serigne hamzatu mi ngi ci soñé di ci wo ñepp rawatina mbolem ko xamné ya nga bokku ci anu qasida kon kep kuy tuddo ci mbolo mom day melni yow ya wara wote waye wari sala soñu tayit soñam bobu yit da koy sof rek ci soñam serigne mamour ak ci kaddom ak ci ndigalam niko serigne mamour waxe won alarbaja da nañu xey yendo fa jang alquran ak qasida kon qasida yi serigne hamzatu mi ngi soñ ñep kep ko xamni man nga ñew and ci liggey ba ak no ci mëna andé ku mëna jang di jang ku mëna indi ay xéewal di indi ku mënta jang mënta indi xéewal luñu fa indi nga bokk ca ñako yewenal ak diko défar def na ne yett yoyu ku ca doon dara yaa ngi ci biir liggéey ba niko serigne bi waxé won rek xasside mom kiko def ak ñikoy jang ak ñakoy deglu day melni njanaaw ak laafiya ak donk ya bokku ñuy tur way taggu wonu kon serigne hamzatu neena mi ngi soñu ñepp di waxit ne nañ ko jox yitte te xamne ndigalu serigne touba mom ndigal lu ñew rek da nga japp ne moy faj aajo ji moy tax jariñu te ëlëk kon ñewal fo kaddu yi te jox serigne cheikh mu gëna jotali gëna leral bam gëna jot assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi mbokk julit yi ñu mbokk talib yëpp di leen jotali kaddu yo xamne mi ngi baye ko ci serigne hamzatu mbacke mu serigne sanyo kaddu yoyu nak moy ndigal li nga xamne la cheikh mahamoud muntaka joxe ngir ñu wara jang alquran qasida ñenti fan ci wéru tuwa bi di wéru mars mu wara depp ak alraba bu ñu suba lañuy def magal qur'an liggey bobu nak serigne amadou mi ngi soñi mbollem ahlu qasida yep kep ku yor ab jukki ñi ngi lay soñ ci liggey bobu ñu ko wara defé nak ke cheikh abdou lahad fofu ñu ko baxo da defé jangum alquran lañu defé ci juma ji wa ñam qasida yi ñi ngi ko defé ci ke cheikh abdou lahad gi ñu bëgg nak ñu farlu ci lool ñu xamné ñi nga xamné ñi dem poroxan yit ño xamné bis bi fekku leen fi buñu aggé poroxan nañu tambal liggey bi ngir and ko ak ñun fi ñu koy defé ci Touba liggey bobu nak lu yitel serigne bi la ndax xam nañ ne sus na ci magal gi waye teewut mu sakku ne nañ ko def kon kep kum fekk ci dekk bi buñ ci agge yitt yo mëna am nang ko bayyi te ñew ci ndigalu serigne bi ndigalu serigne bi kat yimu tak dara ci non kon nak nañ ko wax yitté te fa seen ci and ak ñepp kep ko yegit mu jotale ko ko yegut nañu xam ne ñun day ñi yëngu ci xasside yi amuñu lu xasside yi te tawfiq la ci non serigne bi santane liggey bu nopi fitelat na ci wet goga kon nak nan ko fonk bu bax te selal ko kep ko fa ñewit ñi ngi lay soñi ci nañ bax wa da defé ci yi wessu yep bu ñe suba la nañ fa téla ñew def waccay yi ba ku fa ñew fekk fa waccay yu mat seuk ci toga yi ak la ci war lepp
bis baye ñu fa seen fa nek li fi serigne bi joxe wut ñaan bu fa kenn joge yar bi ak dal gi ñu ngoy gëna soñé bu baax ci mbokk yi fay ñew ñep ñu xamne dal nun linu bakke moy na ci ndigal kon lool nañ ko gëna fonk bu baaxa baax mbol ñun ahlul qasida yep ba ku fa ñew dal mu depp ak nako serigne bi bëgge lool ñu ci soñé bu baax kep ko xamne ku togon la na toggu andi fofé ci barab ba ngir ñafa nek ñep man ci xewlu la ca desit muy walu sarax yoy serigne bi diglé lolu it nañ ko fonk bu baax wax serigne mamour soñewal nako ci yeglé bi nañ ko fonk bu baaxa baax sarax yi kep ko xamanteni bi ku man la mu ñu dajé lay xewal def ko ci jakkay xejja fofu lañ koy defé ngir ñu man ko sédelé ñi nga xamanteni bi manam ñom lañ ko wara sédelé lolu ñu ci soñé kep ko am ay xewal nga andi ko ci barab ba so ñewé amna ño xamna ñom lañ fétalé liggéey boba waye bu kenn di sédelé sa bop su ko defé dañ ko saytu ba jibal ko mbok talibé fa ñew yépp lolu ñu ci gëna soñé baax assalamu alaykum wa rahmatullah.